maaleykum Sénégal salaamaaleykum mooy mbokku patriote di wax alhamdulilahi rabil alamin di wax alhamdulilahi rabil alamin si libération Cheikh Bara Ndiaye comme ni ma ko waxee woon samay vidéo yi nga xamante ne ma weesu à ce que ñu muñ te xam ne day jeex te jàppaleen ne Cheikh Bara lii mu dugg nii ba ñëpp tiit dina si génn ba doxewaat ay soxla vidéo yaa ngi si compte bi ngeen duggee di ngeen ko gis macha allah di si sant yàlla nag. di si sant yàlla bu baax a baax di si sant rabbi bu baax a baax di continuer di ñaanal Cheikh Bara yàlla gën ko may ndëgër laay incha allahu rabbi te xam naa ne suñu borom dina la taxawu saayir ak baatin xanaa li ñuy def rek mooy ñaanal la ñu màggal si jàmm ak salaam jege si màggal gi dellu si waat kër ga nga dallu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax te xam ne moom mission bi nga xamante ne yàlla teg na ko sa loos bu soobee yàlla dina mat acca sama mbokk patriote jërëjëf kontaan encore une fois si libération Cheikh Bara amal jàmm na la jàmm sonal Cheikh Bara Ndiaye yal na la yàlla may jàmmi xel jàmmi xol ak jàmmi yaram jërë ngeen jëf